أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gannaaw buñ leen nuyoo ziyaare leen balu leen xaq di leen ndokkale ci jaamu yàlla gi di ñaan yàlla yàlla nañ ko yàlla bokk nangul alhamdulillah ginnaaw bu ñu duggee ci kitaabu ummil qawaid ñu waxoon yi nga xam ne moo war ci yàlla subhanahu wa taala mu limoon leen dem ba mu jeex mu tegoon ci yi nga xam ne ñoo jomb ci yàlla subhanahu wa taala mu waxoon itam benn sifa bi nga xam ne sifa jaiz la ci yàlla ba mu ci jógee nag mu daal di bëgg waxam ji mu layal ko mu leer ndax waxoon na leen la ni man li may wax yépp ci xel lay tegu ndax du ma jékki-jékki rek di la wax ay laaya te fekk na yow gëmagoo loola mooy li philosophie di def nga xam ne bu ñëwee daf lay delloowaat ca tàmbali ba waaw da lay delloowaat ca tàmbali ba nga xam ne nit ki dañuy wax ni bu fekkee dañ ko ñëw rek dafa doon lu ngëm yàlla li téere yëpp wax dañ wax ni nit ki bu fekkee dafa juddu ci ngëm yàlla ñenn ñi nee nañu faw bu amee fukki at ak juróom-ñett maanaam bu demee ba majeur moo xam fukki at ak juróom-ñett ndax mooy âge bi gën a avancé wala fukki at ak juróom ci jigéen wala jigéen bu gis ma niyu comme ni ñu ko waxee woon bu gis ma niyu góor bu gis ma niyu wala jigéen bu gis règle wala bu ëmb wala yu ni mel maanaam bu majeuree rek lu bëgg wax est-ce que du dafa war a seedewaat beneen seede yàlla bu bees bu bokkul ak seede gi mu seede woon rek ne ay waajuram rek ñoo ko juróon ci lislaam am na ñu wax ni kon dafa war a seedewaat dafa war a tuddaat baatu seede yi am na ñu ni déedéet jaru ko ndax bañ koy tudd noddaloon nañ ko liqaamaloon nañ ko te bi mu juddoo màgg ci loolu rek loolu daf koy yóbbaale kon nit ki dafa laaj mu xam naka la gëmee yàlla léegi nag yooyu tegtal yooyu lay indi moo tax mu ne wujuduhu lahu dalilun qaati' xaajatu kulli muhdathin lissaani' mu ni wujuduhu amuk yàlla lahu ñeel na ko dalilun ak tegtal qaati' bu dog bépp lay amuk yàlla am na benn tegtal preuve boo xam ne preuve boobu boo ko xasee ba tegal nit rek nit ki amatul lu mu wax mooy lan mooy xaajatu kulli muhdathin lissaani' mooy aajog lépp lu nu sos ñeel ko defal mooy li ma waxoon démb bi maanaam tey amul ba kenn ci ñun koo xam ne xelam rek même bu gëmul yàlla xelam rek mën nga ko indi tegal ko ni ko sunu jumaa ji kat kenn tabaxu ko dañ ko fekk nii rek dañu judd rek fekk ko fi nii maanaam amul benn maçon bu ko mas a tabax waaye xanaa yéen a fekkewul maçon bi kay waaye kii kay maçon jaar na fi waaw yéen karo yi kay kii carreleur ko fi teg waa électricité bi kay électricien moo ko fi jaarale loolu mooy lay bi ci gën a leer ni nit ki kenn mënu koo gëmloo ni ko lii dafa nekk nii rek te kenn defaru ko mooy kon àdduna ñi nga xam ne ñoo doon matérialiste yi nga xam ne dañ doon wax rek ni àdduna bi dafa sosu noonu rek déedéet loolu mënta nekk sosu noonu rek bu dul am faw am na ci ku mu jaare koo xamante ni mooy kii def ak ki nga xam ne mooy def lii ni lii baax na fii lii baaxul fii lii nangam loolu moo mënta ñàkk moo tax mu ne xaajatu kulli muhdathin lissaani' nee na loolu dog na bépp lay léegi nag mu jox la beneen layam ni law xadasat li nafsiha al akwaan law xadasat bu sosu woon li nafsiha ci boppam al akwaanu monde yi bu fekkoon adduna bi ci boppam maanaam monde yi dañoo sosu kawnu mooy benn al akwaan mooy ay monde kawnu mooy lu nekk lépp lu nekk rek kawnu lañ koy wax kon nag monde bi bu fekkoon monde yi dañoo sosul seen bopp kon lajtamaa kon daal di daje ak tasaawi li nga xamante ni mooy tasaawi mooy yemoo war rujuxaan ak sutante loolu mooy lan mooy dañu seetlu ci àdduna bi kii dafa gàtt kii njool kii am kii ñàkk kii xam kii xamul waa léegi lan moo def ñii xam ñii xamuñ lan moo def ñii gudd ñii gàtt lan moo tax ñii xees ñii ñuul kon maanaam def décision boobu faw am na ku ko jël waaw kon nag bu fekkoon monde bi moo sos boppam kon loolu du am kon lépp day ñëw rek mi ngi mel ni clonage xam nga lépp a yem lépp ay nuru léegi nag bu li waral am ñii mel nii ñii mel nii ñii mel nii kon dafa am kuy jël décision bi aywa moo tax mu ni bu fekkoon adduna bi moo sos boppam kon lajtama tasaawi war rujuxaan kon ñaar yooyu du ñu mën a daje te ñaar yi ñoo daje aywa tasaawi moom ak rujuxaan yemoo ñaar ñi njool ñaar ñi gàtt ñii ñuul ñii mel nii ñii mel nangam loolu moo am kon nag bu fekkoon adduna bi moo sos boppam kon loolu du mën a am kon boobaa day nekk rek loo xam ne lépp fay ànd rek maase
kon nag différence boobu am mooy wane ni kon am na kuy jël décision te kiy jël décision mooy yàlla subhanahu wa taala moo tax mu ne waza mu xaal loolu bi maanaam adduna bi sos boppam loolu mu xaal la dafa jomb xel day nangu ni lii kat faw am na ko defar waza mu xaal wa xuduusul aalam sosuk adduna bi min xadasil aaraad tukkee ci sosuk gaar-gaar yi ma talaazumi ànd ak taqoo xoolal adduna tàng sedd dégg nga nangam maanaam dafa am ay mbir yoo xam ne danoo ànd ak adduna di taqook moom di dem ak moom bu fekkoon amul kuy jël décision itam loolu du mën a nekk adduna bi dafa am ay mbir yoo xam ne bés bu nekk ñu ànd ak moom jant xëy so weer heure sàngam ñu gis ko nangam ak nangam loolu di taqook noonu ànd ak aaraad yeeg feebar yi dal nit ñeeg yi gaar nit ñeeg yooyu yëpp faw am na koo xam ne moom moo koy def te kooku mooy yàlla subhanahu wa taala ba tey mu dem ci layam yi mu ni law lam yakku léegi nag kooku may wax muy yàlla subhanahu wa taala law lam yakku bu fekku nekkul woon alqidam ak jiitu wasfahu di meloom kon ladim day waral xuduusuhu ak sosoom bu fekkoon yàlla subhanahu wa taala jiituwu fi maanaam ñun dañu ñëw ñu toog ba yàgg ñu ne mbokk yi ñu def réunion kat dafa am léegi koo xam ne léegi mujj nañu moom kooku mooy yàlla subhanahu wa taala boobaa kenn du nangu dégg nga maanaam comme ni ñuy defee président léegi ñu nañ prêter allégeance parce que am na président bu ñëw bees loolu mënul nekk dégg nga bu fekkoon yàlla dafa maanaam jiitu gi amul rek buñ dàqoon jiitu gi kon dafay waral ni dafa sosu kon boobaa dañ naan kon nit du nangu mu nekk suñu yàlla parce que ñu nag moom a yem parce que nekk fi woon ba yàgg mu bëgg fi nekk déedéet jiitu gi moo tax mu mën a nekk suñu yàlla waa kay alqidam wasuhu ladim xuduusuhu kon nag bu boobaa xutim day waral dawrun ak wëndeelu maanaam bu boobaa xam nga tey jii bu nit ne adduna bi moo sos boppam bu dee adduna bi moo sos boppam ñu ni waaye léegi kon nu mu sosee boppam léegi diw moo jur diw diw moo jur diw diw moo jur diw diw moo jur diw léegi ba ca kuñ njëkk ka ñu ni kooku ko jur ñu ni déet ku mujj kii kon moo ko jur xam nga kon xel du ko nangu beneen bi ñu ni diw moo jur diw diw moo jur diw diw moo jur diw ba ca ñu ni waa fu mu yem ñu ni amul yemukaay nu continuer rek ba tey xel du nangu wala kon faw ñu nangu benn principe mooy boo jëlee mbir mi muy dem di dem ba ca kaw faw nga ni kon nag am na ñun ci benn mbindeef bu ñu jógee muy aadama am na benn souche boo xam ne mooy souche originelle bi ñun fa la du déparé loolu xam nga mënul ñàkk xel rek lay wax de ci xel kese nañ wax xel philosophie xel rek mooy bañ nga ni dawru am na wala nga ni tasalsul am na ñaar yëpp xel da koy dàq luy tourner ba dellusiwaat fi mu nekkoon déedéet mooy rond bu tourner rek ba dellusiwaat déedéet du ko nangu luy dem rek te amul fu mu yem du ko nangu kon nag bu fekkoon yàlla subhanahu wa taala amul kon dawru mooy am ak tasalsul te ñaar yooyu benn mënu cee am xel du ko nangu léegi nag la wam kana bu jàpp ne woon alfanaa wu jeex kon lan dafaa day dàq alqidam jiitu bu fekkoon yàlla dafay jeex dañuy dem ba yàgg ñu ne léegi nag mbokk yi ñu bokk daje ñu ne léegi nag yàlla kat léegi mujj naa faatu mbir bi jeex na léegi nag mbir bi jeex na léegi bu fekkoon loolu am na kon day fekk yàlla jiituwu fi kon jiituwunu kon dañ naan kon yàlla mbindeef la comme ñun kon yàlla am na kenn ku ko bind te boobaa itam problème bi mooy kooku tamit kooku bind itam day nekkaat yàlla dégg nga aywa kon nag la wam kanal fanaa lan dafal qidam aywa kon boobaa jiitu day daal law maasalal xalqa bu fekkoon yàlla dafa yem ak mbindeef yi kon intaxam dafay waral xuduusu soso bu yàlla meloon ni man ak yow kon ba tey dañ naan kon yàlla kay kon kay yàlla kay am na ku ko jur rek ci gaa yi dégg nga ba tey loolu itam mënul nekk law maasalal xalqa kon nag intaxatam xuduusuhu mooy xuduusuhu intaxam law lam yajib wasful ginaa lahu iftaqar law lam yajib bu fekkoon warul woon wasful ginaa melo koomalam bu fekkoon yàlla nekkul ku am ñu ni yàlla kat gani la kon nag iftaqar bu boobaa dañ naan yàlla kon ku ñàkk la kon yàlla dafa naan ko ñàkk te yàlla nag bu ñàkk gi mënul nekk ndax ñun ñi ñëpp li di am ci yàlla lay bàyyi ko ndax ñaata nit nga gis ñoo xam ne am nañu xel am doole jàng ba seen jàng jeex mënuñoo lijjanti 200 francs aywa nga gis waa joo xam ne ngeen baal ma dañ naan waa ji kaw la kañ la fi ñëw nangam daanaka dëkk bi kër yëpp boo moytul moo koy jënd kon loolu dafay wane ni kon yàlla mooy wërsëgale aywa léegi nag kooko di joxe nag mooy yàlla subhanahu wa taala léegi nag bu fekkoon da nga ni yàlla du ko am kon da nga naan kon yàlla ku ñàkk la te yàlla mënta ñàkk loolu dafay jomb ci yàlla beneen bi mooy law lam yakun bu fekkoon nekkul woon bi waaxidin di kenn lamma qadar kon du dogal
mooy dem misaal bi ma joxe woon bërki démb tey jii nguur gi rek bu amoon nguur fii ci benn dëkk kenn ku nekk defar sa pale boobaa nit ñi dañuy am problème. kon bu boobaa kay yow ci kan ngay dem prêter allégeance mooy comme li amoon ci dëkk bi bu njëkk rek moo taxoon guerre yi bare ndax dëkk kenn kay gouverner ñëpp topp ci ginnaawam waaye bu fekkee dafa am ay division rek léegi réew ma tas. kon nag yàlla itam loolu mënut a am ci nguuram kon bu nekkul woon kenn law kaana fihima alihatun illa allah la fasadata bu fekkoon dafa am ñaari yàlla kon lépp a yàqu ndax ay geeru yàlla dafa xajul ci ay bindeef. waaw ñaari yàlla bu ñu doon guerre mooy comme li ngeen gis ci affaire grec yi ngeen gis le panthéon grec ñaan yàlla yi sàngam Poséidon fii nangam sàngam na loolu ba amoon kon àdduna lay tukki loolu amul benn àdduna bu ko attan aywa lama qadar law lam yakun bu fekkoon nekkul woon xayyan di kuy dund maanaam lay yëpp ay layu xel rek la jarul sax dem ci téere bi law lam yakun bu nekkul woon xayyan di kuy dund bu fekkoon yàlla da nga ni yàlla di kuy dund du mën a nekk muridan waxoo ne yàlla kuy nammale maanaam lu ko neex mooy am ba tey aaliman di ko am xam-xam wa qaadiran di ko am kattan ci dogal li mu bëgg dogal bu fekkoon ñett yi bu fekkoon ñeent yi mën a tuddal benn amu ci lama raayta kon doo gis aalama benn monde waaw maanaam lii monde bii nii yi mënu cee ñàkk ki ko defar kuy dund la ki ko defar lu mu bëgg def ko maanaam murid la lu mu bëgg def ko muridan la kuy namm la aaliman ku am xam-xam la ndax xam ngeen ni àdduna bi technique dëgg ko defar ndox rek xool leen ndox hydrogène oxygène nga boole ko moo tax alquran di wax ne waydal bihaaru sujjirat bis bi nga xamante ni dañ leen di taal maanaam géej gi dañ koy taal gi mooy lan mooy oxygène gaz la hydrogène gaz la bu ñu leen séparé ñaar yëpp tàkk gis nga maanaam lépp ijtimaa'u naqidayni la ñaari matières yu ñu dajale la maanaam loolu yëpp nga xool techniquement lu nekk suuf si planète la boo xamante ni ay plaques tectoniques ñoo ko téye bu du woon loolu mara antamide bi comme mu daal di kii asamaan si non maanaam lépp technique la boo xamante ni boo koy jàng doo fi jóg kon loolu borom xam-xam dëgg moo ko defar waaw kon faw nga nangul yàlla ne kon borom xam-xam la wa qaadiran di ko am kattan parce que tamit wax dëgg yàlla tey jii kenn rek boo ko jëloon ni ko damaa bëgg juróomi saako ciment yi nga yëkkatil ma ko yóbbu ko ci benn yoon boo moytu léegi mu wax la koy bàyyi bu ko defee maanaam faw ñu xam ne yàlla boroomu kattan la goo xam ni suuf si li ko defar ndox mi li ko defar li kilifa ko doon wax nee na yàlla nekkul koo xam ne dafay teg croquis naan sama plan bi xaaral ma teg fee lii teg fii pour mu rafet nee na yàlla day jël lépp rek daal ni kun rek nee na suuf nekk fee kokko yi nekk fële ndox mi nekk fee nga gis nit ñëw taxaw daal ne quel beau paysage fii ak rafet nee na yàlla noonu lay bindee yàlla du fi nekk di def ay di modeler ay patak yooyu nee na la yàlla def loolu kon yàlla faw nga nangul kat ni qaadiran ku am kattan la ci li muy def nee na bu fekkoon nag mën nga koo weddil benn ci yi nag lama raayta alama doo gis benn monde kon monde du existé léegi nag li muy jeexalee mooy wattaali fii sittil qadaaya baatil nee na nag juróom benn yi ma la wax seen jawaab comme li ma wax ne law lam yakun alqida wasula dim xuduusuhu dégg nga lawam kanal fanaan lan dafal xidam law lam yaji wasul xidaalu iftaxar law la yakun bi waaxidin lama qadar law xadasa nafsiha al akwaan moo jiitu woon la tamaata saabaru juxaan aywa mu ne yooyu yëpp boo ko boolee nee na comme nee na la nanga mënta ñàkk wattaali jawaab loolu waxu mantiq la wattaali jawaab fii sittil qadaaya ci juróom benn att yi ma att rek baatulu neen la ndax lii dafay wane ne yàlla ku am la maanaam ndax laaj yi ma la laaj yëpp tontu bi par affirmation rek nga mën a def mënoo def par négation faw nga nangu ni kon lii am na ku nekk ci ginnaaw te kooku mooy yàlla nee na baatul nee na qat'an ci lu dog nag nee na leeral gi mooy muqaddamun bu fekkoon ni yàlla jiituwul idan kon mu maasila kon ñëpp dañuy yemoo dégg nga kon li yàlla li nga xam ne moom la tiimee ñëpp mooy yàlla nekk fi ci commencé foo xamante ne amul commencement waaye itam bañ a am fin kooku mooy loo xamante ni priorité la ci nga gëm ne yàlla amul commencement amul fin ñun ñii nag koo ci gis ku ne am na commencement am na fin ku ci nekk am nga date de naissance te di nga am yàlla yéex waaye di nga am date de décès di nga am date boo xam moom danañ ko bind ni aywa tey naaj na wala guddi na ñun ñëpp danañ ko am léegi nag ki nga xam ne moom du ko am kooku mooy yàlla subhanahu wa taala kon ida mumasil léegi nag dafa am benn rek boo xam ne moom lay leeral ndax loolu moom ci téere yi la ko jëlee mu ne wa sam'u bu fekkee dégg wal basaru ak gis wal kalaamu ak wax loolu kat ñu ne ko waa loolu moom duñ koy layele lu tax ngeen ni yàlla samia la lu tax ngeen ni yàlla basir la dégg nga lu tax ngeen ni yàlla kuy wax la mu ni loolu bi naqli ñu ngi ko jëlee ci toxal mooy
boo demee téere yi di nga yàlla di nga dégg ni inna allaha samiun basir wa kallama allahu Musa takliman dégg nga maanaam ci xel dafay nangu ni ponkal mu toll ni yàlla kay war dëgg yàlla warta nekk ku gumba ponkal mu toll ni yàlla ak li mën a def warta nekk koo xamante ne du dégg ponkal mu toll yàlla warta doon koo xam ne dafa lu déedéet waaye nag mu ni ak lay googu yëpp terewul jëlee nañ fekk nañ ko ci téere yàlla di waxal boppam dégg nga ni moom kuy wax la kuy dégg la waaye nag maa kamaalihi ànd ak matam nga mooy li ma wax léegi maanaam xam nañ ni ku mat faw yooyu moom dina ko ndax nit bu demoon ba commencé ko ñàkk sax dañuy commencé di ko wokkanteeg nanga diw du dégg wala diw nangam ak nangam kon nag yàlla moom mënta nekk loolu yàlla ku mat la kon nag faw ñu nangul ko loola moo tax ma ne turaam def na ko sàkku maa kamaalihi ànd ak matam nga kon bu ko defee mbokk yi ba léegi ñi ngi ci wax ak sunu xel ndax waa ji dafa weranteeg mbokk mi ni ko yàlla amul ñu ko yàlla amul mu ne ko yàlla am na ñu commencé bari mu ne ko léegi xam na la ñuy def dama lay jox rendez-vous maa ngi yow nu am fu nu daje waaw léegi mi ngi mel ni rendez-vous bi tey maanaam comme fii Ndar la buntu pont bële côté bële maa ngi moom ñi ngi tey jigéen léegi mu ne ko heure sàngam nan fa daje dégg nga heure sàngam bul tar na nga fexe ba bul tardé nag waa ji ne ko waaw waa ji daal di maanaam ki wax ni yàlla amul daa wantu moom fajar rek waa ji daw dem taxaw foofu di xaar waa ji ndax yàkkamte rek waa ji ñëw ba ne ko maanaam daal xam nga nit kuy werante léegi li mu fa taxaw waa ji ñëwul waa ji toog ba sonn bay bëgg ñibbi rek waa ji jékki-jékki rek daal di fekk na waa ji jàlloon na point bu yàgg mi ngi woon ci ginnaawam taxaw ba waa ji bëgg dem rek waa ji ni ñëw rek daal koy dóor ci mbagg mi mu tourné xool ko mu ne ko waa yow sëñ bi yow daal man jaaxal nga yow nga ni yàlla am na man la yàlla amul yow mii wax naa ne yàlla am na ngay tardé rendez-vous yow gëmoo dara waa ji ne ko man kat mbir yi daf ma xaw a jaaxal man daal sëñ bi damaa tardé ndax dafa am lu ma téye woon léegi dem fi ma taxaw rek fi la ma benn ngelaw jëlee rek daal may naawal rek ma ñëw taxaw fi waaye ne ko yow yaa mën a xel loolu mën na nekk mu ne ko waaw léegi nag yow nga bëgg yow itam nga jékki-jékki rek ñëw ci àdduna bi da koy indi bu la fi waaw jeex na maanaam xam nga yenn saa yi nit di jéem a fawee xelam ngeen jéggal ma waaye fii ku ne xam na ni bi fii ñëw am na ku la fi indi boo fi jógee am na ku la fiy jële bi nga fi nekkee am na ku lay toppatoo te mar day taali bis bu teggee woon sa loxoom ci yow mar day taali doo fi def benn cerse kon loolu mooy yàlla subhanahu wa taala yàlla na nu yàlla dégguloo xam-xam dégguloo nu fiq itam may na nu jëfee ko te yàlla nangul ñu ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf